salaamaaleykum. Papa Alaaji Mbaye. allo. waaw maa lay dégg. Papa Alaaji Mbaye. waaw. Mbaye na ngeen def. sant yàlla. Casamance sant ma di Mbaye naka yi tey. sant yàlla bu baax. alhamdulilah ana soñ mi mbaa tane na. waaw tey na wax dëgg yàlla bi tey de. alhamdulilah de mbaa am nga kii ngeeraan. déedéet. Casamance xamul ngeeraan. déedéet waxuma la xamul ngeeraan de foog ma ne mbaa xam nga ngeeraan mais de déedéet man maa xamul ngeeraan am na ngeeraan de. déedéet ngeer laa xam ñu koy wax ngeer waaye bu dee ñun Saalum ngeeraan la ñuy wax bu dee Dakar. waaw ngeeraan laa waxit de man ngeeraan laa xamit de li nga xam laa xam waaye dama ne xama ko la wutiwuma ko ba da ko xam. déedéet xam nga fii boo ñëwee si Dakar fii ñoom ngeer la ñuy wax te bu fekkee ñun boo ñëwee Dakar. waaw ndax man xawma ngeeraan laa xam. ngeer waaw moo tax ma ne bu fekkee ngeeraan am na dégg naa baax na ci soj de. waaw ngeeraan dégg naa ko de man de naana ma ko. waaw bu fekkee soj mi dafa ànd ak sëqat. waaw ma ne bu dee soj mi dafa ànd ak sëqat dégg naa baax na ci de. allo. allo ma ne. waaw. ngeeraan de ganaar ma ko gënal man ganaar moo tax. yow fa nga dégg ne ganaar fay faj soj. waaw loolu laa dégg de. waaw loolu laa dégg de. nu ngi koy fajee. xëy togg lekk naan ndox ma. waaye de xam nga tey mën na yoon ndax dawul lañ ko toggee wala ndox wala nangam. wala fañ koo lakk. déedéet du dëwlin moom bu faj moom du dëwlin. buy faj moom mën naa bañ a nekk. waaye man na bu ma ci xam jël. yow naa bu si ñëw jàpp nga ne soj mi dana wàññeeku. waaw déet wàññeeku kay fay wér. waaw kay ma ne. allo. ma ne maa lay dégg. na ngeen def ana kii gars yi commencé nañ tibb fourneau yi commencé lakkaale mboq. ay waaw mboq moom ñu ngi koy lakk tey jii sax boo yàggee lakk mboq. déet nawet de fii de dara yàggut. déedéet kat na yàlla rek boo wéree na dara yàggut. déet damaa xam ne bu dee nawet bi dem ngeen ba ngeen mën a tibb léegi fourneau teg di lakk mboq mboq mi ngeen béyoon ñor na. gu yaa ngi ni xam mboq mi de. gaaw na de mbaa mboq yi rafet na. sant yàlla de waaw yi di sant yàlla waaw. alhamdulilah léegi ñu béyu tamit dañuy sant yàlla di. ñu béy loolu moom xam ci dara di waaw mooy kii sant yàlla xanaa ku la ñëpp la warlu si xam naa ne sant yàlla yow yaa ma wax ne mbaa sant yàlla mais waaw ma ne. gerte gi de kumpale si man ñi ñaa ngi ba tey maa ngi lay xaar waaye gisu ko woon a gooma de. allo. waaw ma ne gerte gi kumpale si man si seen côté waaye Casamance xamaguma si xam-xam ne ni yaa ngi buddi dem woon Saalum waaye gisuguma wan a gooma de. waaw buddi ma fa dégguma la wax de. ma ne suma gerte gi du ma ko buddi la ko wane. déedéet ma ne ni ñaa ngi buddi dama wan laaw ni ñaa ngi buddi dama wan dama defloo ñaan. ma ne. waaw. ko wan man xamoon lu ñuy jaay ci marché bi da ko wane ci marché bi ama ko. de waxuma la lu ñuy jaay dama ne ni ñaa ngi buddi dem wan seen gerte na ma Kéba xoolal gerte Tafsir xoolal gerte ren nii la mel nii la gerte mel meññ naa meññ ni ñaa ngi may woon ma lay xaar na yow foo si toll. allo. Papa Alaaji Mbaye. Papa Alaaji Mbaye yéen seen réseau bi naka dina léegi de xanaa fay kii fa ngeen am problème mu antenne. allo. allo.